Sall Aïssatou Diallo nekk coordonnatrice su projet ONG Concept donc projet bi tudd permettre la vente croissante de foyers améliorés dans les régions de Kaolack, Kaffrine, Diourbel et Dakar donc tey nag ñu ñëwoon fii ci cérémonie de lancement projet boobu noonu fii nii ci Diourbel donc projet bi booy xool li ko tax a jóg mooy surtout yokkum njarte furno jàmbaar yi donc furno yaxanal yi donc loolu tamit ñu ci xeex lu jëm ci wàllu ñu wàññi ci en tout cas wàllu émission gaz à effet de serre parce que tamit gis ngeen di jigéen yi utiliser matt saxaar yi nga xamante ne ñu ngi jànkonte ak moom te loolu tam wala di indi tam ay njeexital yu dul jeex ci seen ay wér gu yaram yu demee noonu donc loolu la donc moo tax tey ji nag ñu indi fourneau yooyu su ko defee ñu wàññi leen au moins ñoom ci seen côté wér gu yaram ñu am ay jéego yuñ ci def waaye tamit ñu mën a wàññi itam li ñuy utiliser ci ay matt ak këriñ ndax fourneau yooyu comme seen tur niñ ko tuddee ay fourneau yaxanal donc dañuy sakkanal matt bi di sakkanal këriñ gi. ñu wax ne que fourneau yooyu lu tax ñu bëri jotewuñ si dafa fekk ne njëg li dafa seer moom moo tax te tamit jot si dafa xaw a jafe moo tax. waaw loolu tamit bokk na tamit tey ji ci concept loo xamante ne nii dina ci liggéey parce que tamit ñun dinañ yëngu ci wàllu njaay mi donc former xale yi ñu yëngu ci wàllu njaay mi waaye ñu former tamit jigéen ñoom tamit ñu yëngu ci wàllu njaay mi waaye boo xoolee tamit GIZ NDF GIZ nim ñuy jàppalee pour que ñun ñu mën a yëngu ci njënd beeg njaay moomu noonu tamit lay jàppalee aussi chambre de métier moom mooy artisan yi nga xamante ne dañuy liggéey fourneau yooyu pour mooy jàppale leen ñu professionnaliser filière bi ba nga xamante ne dañuy am plus de fourneau yi dañuy gën a bëri ci marché bi donc bu gënee bëri aussi ba mën a yegg ci gox-goxaan yi donc bu boobaa am nañ njort ni prix yi dinañ wàññeeku mais am na tamit ñun formation tamit yu ñuy def ci ñi koy jaay ba nga xamante ne nii nit ñi dinañ gën a xam importance su kii bi fourneau yooyu waaye am na tamit nu ñuy former tamit jigéen ñi ci seen ay wàllu natt yi ñuy def xam nga su ko defee dinañ gën a mën a leb di fay te duñ ko yëg. da ngeen ciy liggéey ak ñëpp ngeen ciblé. waaw dañ ciy liggéey ak ñëpp surtout jigéen ñi ak ndaw ñi. lu jëm ci wàllu sécurité gis nañ ne yeneen fourneau yi parfois ñu gis di ko am lu rëcc taal wala affaire yooyu tamit jàpp nga ni fourneau yi moom moo gën a am sécurité. waaw fourneau yi moo gën a am sécurité parce que fourneau déjà moom boo tegee booyee da ngay tëj fourneau bi sa waañ du tilim xam nga saxaar bi du bëree li ngay utiliser ci matt du bëri donc moo ëpp sécurité moom waaw sa waañ du tilim donc moo ëpp sécurité moo gën a gaaw bu xasee ba booy jeex na doo fa nekk à chaque fois di upp. Merci. Ok, merci.